dal leen nag jàmm mbokk yi suivre les talibé Sonko TV mu mel ni ki nga xamee ni moo di Macky Sall mën nañ ne dafa daal di dugal ay nitam ci guuta ba noppi dem ba leen ginnaaw nag bi nga xam ne daal na jóge ci réew mi ñaar ñi nga xam ne ñoom dafa yàlla teg jamono ji ginnaaw nag DPG bi nga xam ne Ousmane Sonko doon na ko amal ci assemblée nationale ginnaaw loolee bi ñu installé li nga xam ne moo di haute cour de justice waaye itam supprimer loi d'amnistie bi nga xam ne rek moo faroon lépp loo xam ne Macky Sall defal na ko ci aw njublang waaye itam aw ñaawteef mu mel ni loolee nag haute cour de justice daf koy daal di jëmmalaat ci jëmm yi nga xam ne ñoo fi nekkoon topp ci ginnaawam waaye itam doon lekk rek alalu askan bi waaye itam doon sax-saxee réew mi mu mel ni kenn ku nekk ca ñoom jamono jii nis tuut rek ñu woolu la nga taxaw ca kanamu yoon lépp loo xam ne lu bëran nga ko danga ko daal di génnee waaye itam képp koo xam ne joxoon nañ la kër ci lu dul yoon danga ko daal di delloo moo xam ay terrain wala itam ay parcelle lum ca man di doon ak foo ko mën a am rek loolee lépp danga ko daal di teg ci taabalu état bi mu nekk nag jub-jubal jubbanti boo xam ne ñoom daal nañ koy woote ñi nga xam ne ñoo ràññeeku bu baax a baax ñoo leen doon tudd ci mbirum milliard ñu ràññee ci Mame Mbaye Niang borom Prodac Mame Mbaye Niang mi nga xam ne moo fi yoroon ministre bi ñu dénk wàllum tourisme ci réewum Sénégal moom mi lee jamono ji sax ñuy àddu ngeen di teewlu nekkul ci réewum Sénégal waaye itam Farba Ngom doon koo xam ne doon nañ ko jiiñ wàllum luubal ak ñeneen ñoo xam ne jamono ji ku ci mel ni Adama Gueye ñoom ñëpp nag ku ci nekk rek yaa ngay dar sa gimiñ ci rek daal Macky mi nga xam ne seen ginnaaw ngeen toppoon doon njublang waaye itam doon triande mu mel ni rek daal ñaar ñi nga xam ne ñoom la fi yàlla daal di teg jamono ji dañoo dikk rek pour daal di jubbanti Sénégal loolee tax ñuy càmbar waaye itam di audit képp koo xam ne jël nga alalu askan bi danga ko daal di delloosi ki nga xamee ni moo di Serigne Cheikh Thioro Mbacké ni ki tey jii entretien bi nga xam ne doon na ko amal ca seen web yëkkati nay kàddu jëm ca mbir ma mu di rek jub-jubal jubbanti duy caaxaan waaye itam haute cour de justice bi nga xam ne taxawal nañ ko kii la di Ousmane Sonko ginnaaw nag DPG boobee nag ñu jël ay nit teg leen fa waaye itam rek ñu fas yéene doxal càmbar waaye itam lëj mbët képp koo xam ne yaa ngi woon ci réew mi te doon ci alalu askan bi waaye itam rek ñu joxoon la ay parcelle nga jàpp ne dana naax saay déedéet dañ koy daal di lijjanti ba mu leer fépp foo xam ne rek kër ma nga fa ci lu dul yoon état bi dana ci dox ay jéego yu am solo waaye itam yor fanweeri parcelle nit di luye fu mu dëkk loolee nekkul yoon benn yoon ba tax na rek sëriñ bi daal na ci ñëw di wax ne nañu xaarandi rek léegi tey ñu daal di taxawal li nga xam ne moo di nit ñooñee ñu taxaw ca kanamu yoon képp koo xam ne woo nañ la nga dem nag ci sutura wax la nga def yoon du la toppee dara waaye ku ñu woo ñëwoo des na la jël